Buzz wala buy. Buzz wala buy. Buzz wala buy. Buzz wala buy. fay naa la daara fay naa la fay naa la danga naan daara fay defar yow ca zéro ci yow daal dafa ñëw waaw mi ngi nii masha Allah doore bi laa la waxoon ana bleu beeg rouge bi dama ko fàtte mais livreur bi dina ko andi bu andi bu ñëw mooy ma ñeex am naa jigéen ma nga gànnaar ma wax lan la indi bii kees gi ma dogal ko ci doore bi 38 la xanaa gisoo ko di faatu dama ko fàtte woon mais livreur bi mu ngi koy andi si munoo sax non non munoo boo ko naroon boo ko fatoon doo ko fàtte yow da nga xam lu baax xam lu baax moo tax ma ne la xaar moo la ci bagage yu Adja Fashion bi maa bu génn yow fii lu baax ndax yow jeeg la indi fa dédd fii xale yow doo jeeg waxuma la jeget sax mais gis nga yemal ci place jàkk lii mënot la de yow kay kan nga war a mënote yow naa la booleeg sa yaay non dinaa la booleeg sa yaay te dugalal ok sawa bi maanaam Mbacke fi ma nekkoon mënu ma woon jël téléphone waaw loolu laay wax kay fi ma nekkoon mënu ma jël téléphone deret du fay ba ma ne li ma jàpp ba ma leb la su ma bàyyee ma ñëw fay la diw bi laaluma ko du ma laal diw bi tant que fayuma la du ma ko diwoo mucceel loolu ngay wax raccroché kii damay menace bilaay dinaa la fay bor deret du fay bor jom rek kay fay bor te am naa ko defaatu DG ñëw na. mi ngi si kaw. bagage Adja Fashion yi DG gis ko. am na ay fer. am na ay feru bul buuse. am na kay. noo ko la dëju tey nga nelaw. couvre-feu saison 2 mooy na ñëpp tëdd. war na ko war na ko. DG de tous les temps. nii laa la nuyoo. su ma la nuyoo nii di nga ma fayee nii. Daaro lii yàlla cadeau Noël. cadeau Noël yi la day dégg la lii de cadeau Noël mag la. Ah bon? Noëlu jeeg. Daaro lii yàlla nii. yii ay bagage la lu baax lépp ko bëgg góorgóorlu rek jom bëgg a liggéey nekk l'homme 12 mai. waaw loo yor nii ay fer. waaw ay fer. Daaro attends yow tëjal buntu bi. tëjal buntu bi. kenn nekk fi. non delloo buntu bi Daaro. nan la ndamtu nii ay njugu xam nga tëj buntu bi ñu la ndamtu njugu lii musta am. mais. Daaro lii amu balance la. lii rayul kenn ñi da nga koy wuti ñëw indi ko guddi gi nga mu def sa arme guddi gi lay nekk sa arme ñaaw bii de mooy couvre-feu saison 1 xam nga saison 1 bi daa taroon foo génn lii fi tër bi mooy saison 1 na ñëpp tëddi boobu la. lumineuse bi bu lëndëmee moo koy leeral. Ah bon? bii bu lëndëmee bu ma fayoon lampe bureau bi nii fii day leer nañ. ah Daaro man lii dina baax ci man parce que man dama ragal lëndëm. danga ragal lëndëm. waaw oui bëgguma lëndëm. te dangaa bëgg fer léegi naan. waaw oui Daaro fer ci jigéen bu takkul fer moom cere bu amul ndaw la yam. wëndëng lay def day wéet. digg bu wéet baaxul rawatina ci jigéen. dëgg la jigéen day gajaf. ay sëñ bi sëñ bi maa la bëgg ay sëñ Bandi waa sëñ bi ci loo ne. maa ngi nii rek maa ngi sant yàlla. sëñ bi naka mu naka kurti yi. ñu ngi sant bu baax. sëñ bi. ñu ngi sant bu baax. ah sëñ bi kontaan naa bu baax. waaw man kat di ma yëg sama wàllu clip bi. clip bi. waaw Dakar pare nañ ci ñun lépp pare na waaw yére yi mat na fem yi fent yëpp te jaar na ci yoon waaw man waaye fecc bi ma fecc Dakar dafa yeex. sëñ bi xam nga yow dangaa def lu kenn sañ to def way lu kenn sañ to way muy cuq kon donc clip bi foofu mu méngoog li nga way boo gisee may jël sama temps foofu ma bind scénario beeg yooyu xool clip bi nu muy doxee ndax mun ñoo ñëw rek ne sëñ bi acc rek samp clip bi
du noonu. waaw Ndaka dafa war a gaaw nag yow da woon sama téléphone bi ñëpp ñu ngi may woo. fi mu ne ñëpp da may laaj cuq. naaw ana cuq dafa war a cuq rek Ndaka. waaye dara cuqul rek Ndaka. waaw mais sëñ bi foofu nga am ñu lay accompagner. waaw wax nga dëgg. munoo way di fecc day metti da nga leen ñuy jox clé yi rek après yow ngay way. waaw bu dee loolu da neex na. voilà te xam nga fecc bi kat moom su nekk moom fa ma génne moom kenn mosu faa génn nag. non amul benn sëñ bi kay yow kay cuq bii nii. cuq bii moom déggal loolu. non sëñ bi da nga nar a toj àdduna. woy ma. léegi nag xam nga nu ñuy def léegi bàyyi ma yëg ci kaw. am yu ma lijjanti maa ngi wàcc comme ça ñu waxtaan ci. di waxtu moom jaru ko mun na cuq na mbir mi cuq rek ndax ñi may solo ci cuq bëri na. non di nga cuq sëñ bi yow yaa kii cuq. tey sëñ bi maa la bëgg. xaaral ma war la caat ba pare. caatoo caat ñëpp a ngi naan caatoo caat day bonde bi mooy caat. tàllalal xool. Daaro nga ne lii la. yaa ma gënal bu ko takkee de moo lay gënal di yaa ngi may seen nii. non Daaro lii kay seen numéro maa ngi lay gis. yaa ngi may waaw noonu la koy takkee nag àll ni seen bañ. boo paree nag ma indil la rouge danger la tubaab bi ko sàkk sax ñemewu ko rouge danger la chéri rouge danger la rouge danger la. Daaro lii la tënk Daaro. bii mooy rouge danger. ah bon. waaw transparent. ah oui Daaro maa ngi lay seen nii. yaa ngi may seen ma lay seen. ah oui waaw mu ngi noonu. bu ko lu xees soloon dootoo leen ko defati day génn rouge bay génn. ah mais donc ça fait l'occasion. Puisque nous sommes seuls. te bureau bi tëj ngeen ko. waaw. vu que lu xees nga je te mets à l'épreuve Daaro. maanaam. sol ko ma gis. sol la. mais Daaro war ma say talent. wa dese talent fii laa koy wane dese bi nit la wala basañ. ah mais Daaro xanaa jaayoo. yow dese ma jàmm wutal ko la ko solal jënd ko joxe ko ñu solal la man du ma sol katu yére. tu sais qu'est-ce qu'on va faire man su ma ko joxee li ñaar boobaa damay jéem utal ma ñett. ah oui. ku ne nga jox ko benn yow ñi nga yor daa bari de. ku nekk ma jox non Daaro man alalu mbooloo la. alalu mbooloo. waaw oui. loolu tax nag ma bëgg nag question yi tàng bu xoolal bu ko may roq bu set. Ndeye Fatou allo waaw Ndeye Fatou ñëw na wuy ma yóbbu ko ci studio bi boo ko yóbbee ci studio bi nga proposé ko dara mu naan ndox wala café rek ça dépend non Abbas mi ngi ñëw léegi ok monsieur le maire ba ñëw na waaw ba may ngir yàlla Abbas boo demee bu dara set dégg nga ok wóolu naa la ci mun nga dem fës non tàng de kon jeex na kon jëlal waaw am problème amul benn problème dafa lool booy na tàng nag allo waaw soxna mami maa ngi rek di la namm rek waaw nekk see mbir rek mais sa concurrent bi moom laa invité tey waa ci émission politique bi non déet soxna ma mi koo xamante ne def fi dara benn boy bu tàng laa ko booleel xam naa ne moom émission bi moom bu ci jógee bu la neexee bul campagne mairie bi yaay borom jël nga ko ba noppi waaw amul benn problème man kon lu mu la waxoon rek sama bakkan yow laa ko jox yaa ko moom soxna ma mi baax na waaw déggal waaw amul problème ok waaw. Monsieur le maire tey moom c'est avec un immense plaisir que ñu lay accepté tey jii di la rencontrer suñu plateau bi vraiment en tant que doomu gox bi am représentant gox bi suñu plateau moom daf ñuy neex loolu. sans plus tarder ñu ubbil la question yi rek di la laaj lan mooy sa liggéey par rapport ak jeunes yi ak fan nga toll ak ñoom. gaañ ne nañ séentu asamaan soxlawul li bu waxalu tey. tu sais pourquoi. li ma def yëpp ak réalisation yëpp ak ñëw wala seen bopp. je commence par le terrain de football dama ko yóbbu ci ay normes yu élevées gis nga terrain bi def naa ci gazon synthétique def naa ci ay filets. waaw dëgg la monsieur le maire. loolu gis nga terrain bi dafa may rek Abbas. yow yaa ma posé question ci sama bilan. dafa naa fi terrain de basket. terrain de basket bi boobu ëndalee Michael Jordan sax dina kontaan pour jouer ci. waaw dëgg la mais monsieur le maire nga baal ma
mais boobu ba léegi yaa ngi wax man li may dégg mooy ay terrain de football terrain basketball. waaw dëgg la loolu yëpp sax am na solo. man je m'attendais à ce que nga wax ma bibliothèque wax ma espace wifi pour étudiants yeeg yooyu noonu mais nga baal ma nag mais daal ay terrain football ay terrain kii di promouvoir ay divertissement ak loisir ñun jeunesse bi dafa dépassé loolu. Jeune homme, quelle commune n'aurait pas rêvé d'avoir un Sadio Mané? Mais Sadio Mané exception. Non, laisse-moi terminer. Je me poser une question. Des infrastructures ci biir dëkk dañ ko soxla. mais dëgg la gis nga complexe sportif yooyu dafa am solo ndaxte un esprit sain dans un corps sain. nit ñi dañu war a def sport. loolu yëpp dëgg la te léegi métier la ci àdduna. mais monsieur le maire nga baal ma li nga wax nii fa laay jëm ak yow ndax suñu esprit yi si boppam ñoo ñu ko mal sain balaa suñu corps yi di sain ndax tey jii on a besoin d'intellectuels, de professeurs, de mathématiciens yoo xamante ne ils vont ñu représenter sur la scène internationale. ñun loolu lañ manqué suñu gox manqué ñu ay lutteurs. manqué ñu ay footballeurs. manqué ñu ay basketteurs. te nag nga baal ma monsieur le maire mais wax jooju sax dañ ko on va passer à autre chose quoi parce que xam naa. non, je vais te répondre. Je vais te non attends quand tu me parles de ça mais xoolal bourse yi ma maye. Hein? Mais Boursi, non, laisse-moi terminer. Boursi, non, mais membres de ton parti. Mais attends, c'est des accusations gratuites, ça. C'est des accusations gratuites. Moi, regarde, Boursi, Mayenachi, xale yaa ngi dem université. Mais daal monsieur le maire yéen a ngi bëgg a yéex boo bëggee dëgg ndax franchement Boursi yi ngay wax nii ak yëpp ñun ñu ngi koy dégg ñu ngi koy gis mais ñëwul suñu boor. Si seen boor yéen la jëm mooy les membres de votre parti ak seen petit copain. votre groupe de voilà restreint bi nga xamante ne foofu ngeen a jël dajale affaire yi di ko paasante. beneen waxtaan bi ma doon jëm ak yow monsieur le maire mooy dugal si gox yi nga xool quartier yi mais na nga dugg si benn koñ gis fa 15 bancs caaxle ah bàyyi fees dell mais buntu garab yi chômeurs yi ñoo fay toog dafa teg caay matin midi soir na nga dugg si benn koñ balaa ngaa gën di nga naan 15 baraada. sëñ bi la sëñ Bane sëñ Bane du ay foo waaw dama mënta faal nga may ñiiram tam ni man de ku ma fase di ma baara sëw di man rek xale bur wi maa yor tey ay bagages yu féroce ay bagages yu jéeg ju góor jéeg ju jigéen man wan ma la ko samay bagages daal lay xool ma jaay woon bay doog a ñëw lay la laaw caat mbisir caat mbasar caat ñambar macha allah bagage yi boo génnee ni bi gën a kii morom bi moom caleçon la te man alaaj fa xam naa ni moom ni ma la gisee gis naa ni que sañsa boo sañsa da ngay def caleçon non bëgg naa ko ci góor nag. bëgg naa dama sol caleçon. mu ne. dama sol caleçon. yow boo sol caleçon xam nga dëmb mu sol caleçon. daal kilifa naa ko. kon da jéeg boo déggu ba jëg dootu ko defati. yow fee nga toj. couvre-feu saison 2 épisode 1 neexul. saison 1 macha allah wala bii xeetu nuisette góor goo ko solo lii ne bouge pas bouge mort ne bouge mort. gis nga Jérôme li ma lay wax nii samay résultats dafa tege ci gox li ma fi def samay réalisation ñu ngi fii. waaw mooy réalisation yu bon yi mais ma encore yu bon moi je suis une personnalité je suis le premier magistrat de la commune. lu mu métti man maay sa kilifa mais quand tu parles avec moi naan ma sa réalisation yu bon yi ça c'est un manque de respect. non mais kilifa jëf ju baax moo tax ñu koy wax mais bu nit boo xamante ne deful résultat deful lu baax mais da ngay toog ñu ne la defoo lu baax. je crois que moi je te vois en opposant. non du ma opposant d'érité. non te et puis concernant les maladies mais xoolal paa yeeg maire yi di dox si mbedd yi na nga gis ku soog daanu. je suis ton invité boo ma posé question rek mooy bàyyi ba tontu. ok allez-y. gis nga Jérôme dinaa wax benn affaire. boo demee ci quartier bi ñee ngay fekk ñu toog di dajaloo grand place yooyu dama leen di seeti dama leen di subventionné dama leen di jox xaalis ñuy ñoŋal seen activité. mais parce que ñooy waxat yi tey jii nii. grand place boo. non. boo ñëwee tey jii nañ naan monsieur le maire liggéey na monsieur le maire liggéey na. non booy da ngay déglu gis nga ñu feebar kuñ ci yóbbu à l'hôpital mais doo fay. C'est une couverture boo xam ni sama commune moo ko jël di ko financer tu le verras pas partout au Sénégal amul benn commune boo xam ne da ngay gis ñu ne malade bi bu demee maire bi moo ko faj ba pare da ngay ñëw ordonnance yi ma jënd ko je t'envoie à la pharmacie je paye. waaw mooy si nga partenariat gagnant bi ngay signé ak sa partenaire pharmacien yi nga xamante ne après boo demee ñoom ñu ñëw nga rembourser leen seen bon nag si gis sa bopp après. ñun yooyu yëpp on est au courant. mais bon yow ça c'est des accusations gratuites ah
Boy, mesure ton langage, toi, tu es incorrect. Hein? Ah non. T'as dit carrément comme ça, de m'accuser comme ça. Non, accusez Non, moi, je suis une personnalité dans ce pays. Mais justement, il faut agir comme une personnalité. Mais non, mais attends, les gars, c'est des accusations. Attends, il y a que m'est accusé. Que si ça continue comme ça, je t'envoie mon avocat, je donne les citations directes. Monsieur le maire, demande cours de la mais incorrect. Mais ça, c'est des accusations gratuites. Ça y est. Non, yo, à mon couple là, voilà, yo, ça va, je vais porter plainte. Yo, non, je vais appeler mon avocat. bi moom ngóoro la mu ngi nii ngóoro Sidi va à l'école pirip va à l'école pirip. Modou na nga def waay dafa mel ne son day liggéey la waaw li ma doon wutloo kat dafa mel ni gis naa soxna su ko fi yore waaw nga yokk ngóor rek luñ ko may lekk. waaw kon baax dinaa la si jël moom moo ko wooy tee ngi wàcc Modou. waaw am na ko bëgg de sama Modou Modou jëlu ko sëñ bee koy jël sëriñ Banne waxoon naa la kacapaanga nga koy bañ yow may ma ñeex. waaye dara dégg nga fi léegi ma woo Modou ni ko. maag yow a fi ne yaa ko moom ma jaay la ko moomoo ko nangu woo ko moom yow juma la ko jaay. yaa say maa ko moom. kenn nekk fi. waaw lii la. Zone bi. ay ca naka la. yaay naaw bi mooy caat bari bokkul. bii mooy caat. non jarta boobu moom bu ko yoree ñaari la ciy teg rek. ñaari rek la ciy teg dëkk benn. kon ñi fecc ventilateur climatiseur moom la bi pour guddi la nag. bi moom lay taalee cuuraay di waddal gooy bi di ko foraat teg ci ñaari feru saison de couvre-feu. yaa ko xam àdduna bokkul di. kii ma lépp. calculer ma lépp. lépp nga jël. lépp seer na de. xanaa bu ne soxna si dina kontaan tey. yow jëndaloo ko soxna yow kay danga koy teg jéeg bu ñëw nga jox ko beneen jéeg yi yow kay danga koy pénaliser jéeg ji rek. d'accord xoolal bu ma feneen nag. du ma nettali bu dee mën ngaa fay lépp koy du ma la nettali merci beaucoup. seer na nag de machine mentale am na fee dinaa ko calculer mais seer na. oui d'accord. monsieur le maire maa ngi jégalu de. maa ngi jégalu bu baax a baax. monsieur le maire maa ngi jégalu bu baax a baax. xam nga booy dañoo dëgër bopp. pourtant fii la jóge sànq avant émission bi di commencer ma waxtaan ak moom ne ko lii ak lii nga war a waxtaan ak monsieur le maire. fësal bilan mais lu ma seetaan ak moom lu mu teg du benn. non mais am problème. non c'est bien li mu def c'est bien. c'est bien. mais yow Ndakaaru ñun ay homme politique lañu wax moo ñu jig ñun buzz la ñuy wut. buzz. waaye yow tamit li mu def dara yow mën naa defal sama bopp. waaw dëgg la te sax li ma bëgg mooy. waaw semaine bii. lu mu gën a gaawee. mais seetu ko mu waxtaan moom ñu organiser beneen rencontre. laa ilaaha illallaah ma dajewaat ak moom ci plateau bi. waaw loolu moom lu mën a nekk la. ndaxte boo gisee moom bii nii. émission bi daanaka lépp dama ko kolo. kon donc sa émission bi ngay wax nii xam naa dañuy bàyyi ba ay jëmmi jamono ndaxte boo xoolee sama caméra yi gis nga caméra yi yëpp a yàqu yu ma doon tourné dama ko loué. ba pare teg ci courant bi tamit. même chose dama kolo ba am lu ma jëndee courant pour rek mën la sagal. Ndakaaru jaaral bureau. maa ngi lay boole moom léegi. mu jox la loo réglé sa facture yëpp. loolu du ñu boole yow xam nga maa yow yaay man. cey monsieur le maire gox bi ku mel ni yow lañ soxla yaa fi ne de. te nee naa la ñun ay homme politique lañu. dëgg la. ay politiciens lañu. dëgg la. ñun wax moo ñu jig. mongo. voilà. ñun buzz la ñuy wut. cey buzz. te lii mu def ne daf may buzz. waaw loolu moom dëgg la. buzz. waaw monsieur le maire bul fàtte sama bakkan jox naa la ko de. sama xarit nga. yaa fi ne de. Ndakaaru jël jub sàngu ma. cey monsieur le maire. maa la bëgg. maa lay xaar bureau boo ñëwee mu jox la. amul benn problème. allez merci. merci monsieur le maire. du fi def dara. n'importe quoi franchement. Abbas mere naa la trop. non maa ngi jégalu
maa ngi jógul xam naa ne man maa jum quoi mais Ndakaaru mais waaj daf ñoo yëpp mais Ndakaaru yow est-ce que gis nga waaj li mu doon wax ci yow ci kanam caméra yi. waaw jógul nag quoi ak yàlla. Abbas li nga wax yëpp maa ngi ko doon seetaan fii en direct ci sama machine yaa ngi comprendre mais fenn rek laa la meree Abbas lu tax dóoroo ko. lu tax dóoroo ko. dóor mais bu ko aajoo sax nga kolek ko nii la del kaas di yëngal di conscientiser jeunes yow ñu mel ni yow dañoo baax ci réew mi. gis nga ku nekk fii sax ci internet bi di wax ay waxu lu kenn xamul xoolal jëflante ko ak moom. non fa laa jëm parce que waaye ñenn dañoo yëpp saa yi. de toute façon amul problème man dinaa la indil keneen. baax na ok waaw amul problème. ok Abbas. allo. mais yow du man maa lay fay par weer caméra yi du maa ko jënd courant bi du maa koy fay kan moo la coupé loo waaye man émission politique man may wut buzz nga naan ma émission politique wuy ma bu beneen yoonatee toppal xeex bi nga koy def en direct nag nit ñëpp jot ok waa baax na. DG allo waaw DG waaw maa ngi ñëw léegi maa ngi ñëw léegi ok waaw DG DG toogal Ndakaaru mais Ndakaaru ni nga def noo ko mënee. lan laa def. waaw mais Ndakaaru émission politique seetaan nga ko. maa ngi ko doon seetaan en direct. waaw man li naa sama cokkeer moom ma woo man jotuma ko seetaan sax. moom ma woo ne ma émission bi ça s'est mal déroulé. ah oui nee na ma le jeune là Abbas tuuti mu mujjee xeex ak monsieur le maire. mais yow DG yow. man doo ma jox directeur programme ba léegi may doxal ay linaa yu jógee fële ne di la woo di la monter ak man nga may woo. non mais attends Ndakaaru nee na ma émission bi amoo ak Abbas comme tout léegi Mali. mais DG man loolu laa doon wër. ah non attends. ban ci buzz laay dox. nee naa la ba tàyyi DG boo ñëwee ci réew gis ni waa réew mi di doxee ànd ak ñoom man damaa ànd ak waa réew mi jox leen lu ñu bëgg. Ndakaaru émission politique à la base c'était pour conscientiser la population. conscientiser. ah oui wax ci sujet yu soxal population bi. DG man duma papay kenn duma professeur kenn ba di yëkkati ban di ko teg daan dam koy conscientiser danaa déggoo lu mu la wax man ci buzz laay dox boo duggee site internet yëpp dañoo dagg émission bi teg ko fa. non la fois passée waxoon naa la ko waxoon naa la ci jeune bi calmer ko. kon calme Abbas. ah mais calmer ko parce que fugg boobu Ndakaaru man yoroon naa ko c'est la jeunesse qui parle. léegi xam nga léegi ni ñuy def comme que yow jaaroon nga ci te nee nga wér nga léegi. ah oui je me porte bien là. voilà lu xeesa la moom mooy sa garab léegi dinaa ko indi fii léegi maa ngi koy woo mu ñëw. nga waxtaan ak moom nga sexal ko lu xees comme ça mën a sàqami. donc dama koy jàngal. waaw nga jàngal ko. donc waxu mu indaale kay 32 pages ah. mu indaale kay. ah oui. ok parce que affaire yi alphabet la. Ablaye. Ablaye. Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye. oui. moom la mais Ablaye si doon nekk. jeune homme pardon on se connaît. waaye Ablaye man la Abbas nga naan ma on se connaît. yow ñu nekkoon France nga naan ma on se connaît. xamee woo ma. booy ban jàlloo da nga def ba mu lay xàmmee. yow mag yow on a fait toutes les guerres campus Paris 18e. jeune homme dañ la yónni ci man wala. non ban yónni si yow Ablaye xam nga lan la bàyyi sa li ngay def. puis da ngay jël place da ngay toog. oh mais oui ma. tey. kon yow sérieusement xamee woo ma nii. yow on a fait toutes les guerres ensemble fële Paris. université ba nekk fa defaloon ne nga naa ma ay. saa yi man ban guerre laa def. saa yi bàyyi li ngeen def tamit waaye. ah mais oui ma. si loo nekk bàyyi si jàmm. da nga ma fekk may jooy wala. dama la nduru ko néew ci jàmm. non. ah jeune homme. tey chérie Eva. jeune homme oui ma écoute-moi. waaye yow jeune homme. waaye lan la xaaral sa jabar.
Mimi ça va. Abbas Ça amuse. ça va. ah déjà xanaa gisoo ni ma def gisoo li ma sañse xanaa. C'est bon, tu es bien habillé. Écoute-moi là, les gars, li laa doon waxati xam nga yow bëri wax la jële France yi te fii Sénégal lañ nekk li nga ma xamal noonu naan sa jabar fexeel ba na nga téye sa làmmiñ parce que fii ngeen xamul ma dama am jabar fii dama ngeen teewaat sama bopp jeune homme. Ok moo tax may ñëw nga may jéem a kii quoi. ku ma xamal lay bañ c'est bon. ba pare déjà kontaan bi mu kontaan. dëgg waaye kii kaa lan la. kaa am kaw la. kaa bu pataa bu toll nii bu rëy. kaaw na kaaw la bu doon. yow ndekete déjà. ndekete de kii mu nekk nii taxaw na am na wax nit ki am na wax nit ñi kii dafa gaaw a tuuru de nga ne si woon ndox. kaay ma kaa kii mu tuuru maa ngi ñëwaat. waa jànk. loolu li ma dégg du dëgg. lan nga dégg. DG ndekete dafa am jabar. DG men. loolu amul araam ni koy naan sàngara. kon yow xamoo ci woon dara. amul jabar loolu la déclaré fii gel bu ñëw mu déggoo ma la béy bu tagal mu ne xale bu jigéen la. te ma dem di ko servir café ci bureau. waaw fekk moom ak Abbas toog Abbas naan koon ana soxna si foo ko bàyyi ba xam na nga kaa bàyyi France wala nga koo ëndaal. da ko bàyyi pare ñëw fii di yaata ayumbe. loolu dara DG mooy cëgg bu góor takk jabar bàyyi ko pare ñëw fii di dëgg sa ngoy ngaan. non mosoo maa jox information bu ma neexee. maa ngi dégg mu Abbas naan koon Eva ani Eva xam nga kon loolu dëgg la. Eva la tudd. Eva la jabar ji tudd. merci beaucoup ñaari preuve nga ma indil wuy ma waxal ndànk kii mbokkam la chaque jour man la del méfie ci moom su ma la bàyyi woon sa dil bi da nga ñëw ni ko mbàpp fee ci biti. dafa am lu ñuy wax nit ki am lu ñuy wax nit ñi. yàkkamte de. non dootoo ko defati. góor a lëndëm. kontaan. trop sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott nga naan ma kontaan comme wanagu mbott. bul yem ci loolu nag. ni nga def ba jot information bi def ko ba jot information yi ci kër gi yëpp toppal ma Ndakaaru pour suivre ko di ko déglu am na lu muy nëbb ci suuf. dénk nga bukki yàpp na sa xol sedd. ndax war na ko métti. bukki nga dénk ko yàpp mu xiif. waa gis da koy dërëx de gis nga. non lii man fekk naa ci yow. je t'aime fort. jugal dem balaa ñoo naan jugal. balaa ñu waxkat la nag kii fenkat la mën a fen la ni ma ko nettee ni mu yàqantee tuur affaire yi non mais j'aime ça j'aime ko mën a nettal.